asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat Serigne Touba ñu ngi nuyu bokk yëpp ci turu Serigne Hamsatu moom Serigne Souhaïbou mu ne mi ngi am mbégte bu baax ci woo gi mu leen woo ci liggéeyal Serigne Touba ngeen wuy si ko muy woote boo xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér da koo jox ndigalul mu taxawal ko bis bii nga xamee ne mooy doon ajjuma yi tey jii bu dellusee mu doon bis boo xam ne nii dañuy yendoo jàng alxuraan ak xasaay di sëriñ bi boole ko zikrullah sëriñ Hamsatu mu ne ndigal loo lii mi ngi ciy woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi yëpp di ñaan kenn ku ne nga dikk ànd kook moom ba sëriñ bi amee ko na mu ko bëgge ci xeeti àndin yëpp nag képp ku mën a jàng alxuraan ji ci ndigalul sëriñ Mahmoud Xaban moom Cheikh Mahmoud Fadil ak mboolem ñetti aju ñëpp képp ku mën a jàng xasaayit ahlu xasida lañuy wax waaye bu ñu tuddee baat boobu ñëpp a ngi ci biir moo xam ki koy jàng la moo xam ki koy diglu la moo xam kiy defale xéewal ña koy jàng buñ ne zikrullah buñ tuddee waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp dugg nañ ci biir kon day mel ne liggéeyu sëriñ bi génnul yett yooyu yi alquran ak xasaayid ak zikrullah sëriñ bi it mu ne mi ngi ci fàttali mbooleem ñi nga xamee ne ñoo daa jàpp ci bis bi ba mu mel ni mu war a mel ci fànn yëpp nag moo xam ci waajtaay wi la jumtuwaay yi nga xamee ne mooy keral mbooloo mi di ay baas ak liñ naan sonorisation ak ay basang ak bépp jumtuwaay boo xam ne dana tax mbooloo mën a def la muy def bu loolu jàllee it mbooleem xéewal yi bu ci kenn xeeb dara bu ci kenn yéem dara lu waay man ci lu ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan saman man fu mu toll na nga defee foofee indil ko mbooloo mi jàppe ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax ni ma ko baaxoo waxee rek képp koy def ak jaamu yàlla ka tax mu mën koo sottal ñoom ñaar ñoo bokk tuyaaba ja kon ñu ngi ci soññ ñëpp moo xam ñi ne ci réew mi la ak ñi ne ci bitim réew sëriñ bi mu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yi moo xam li mu ci jublu ak la mu cee fas waaye mi ngi yalwaan mbooleem jullit ñëpp ak taalibe bi yëpp ñu fasal ko ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ak wér ak yàgg fi lool ba mu mottali liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax ak yàggam fi day njariñul jullit ñi la njariñul adduna bi la day mel ne picc mu ne ci garab ci lëndamuk timis ñu baree bari boo leen koy won dañ naan anamu waaye bu nee fër ñu ne ma nga ne kon nañu ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp di nuyu mbokki jullit yi di ñëw rek ci kàddu yi ndigal yoo xamante ne nun dongo yi nga xamante ne yaakaaruñu lu dul Serigne Touba te ndigalam rek mooy li nga xam ne moom la ñuy xencu fas yéene ne tey ñu am tawféex yi am ndigal loo xamante ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér moo ko jox taalibe yépp ndax bis bu toll nii suñ ne xasaayidu Sëñ Tuubaa yi da ciy daje ak alxuraanul karim ak tudd tur yàlla bi kon yaakaar naa ne yoonu murit wépp mi ngi ci biir bépp murit rek boo fi teewul it am na ku la fi teewal kon day bis boo xamante ne ku mën a ñëw di nga ñëw waaye ku mënta ñëw it di nga yebal sa yéene te sa yéene bu demee te wér sa jëf war na cee topp sa kem kattan bisu xasida nag bu ànd ak njàngum alquran ànd ak zikrullah yàgg nañ ko ànd ak Cheikh Hamsatu mii ñëpp xam nañ na mu daan demee kon kenn ku ci ne boo daan ñëw am na foo daan dal na nga ko xam dara soppiku ci am na nag lu ñu tuddee comité d'organisation boo xamante ne nosu na waaye lépp tënku ci ginnaaw ak ci kilifteefu
sëñ Hamsatu mii nga xamante ne moom moo jiitu moom nag teewalaale na njabootu sëñ Tuubaa gépp te loolu léegi rek sëñ Modou Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal wax na ma ko ne ma ginnaaw sëñ Hamsatu nga fa dey dafa mel ni man tamit maa nga fa ndax ñun ñëpp la teewal kon ndigal li lenn rek la muy jaamu yàlla ci alquran jaamu yàlla ci xaside yi jaamu yàlla ci bernde ak jaamu yàlla ci tudd tur yàlla lii mooy bis bi. barke Borom Tuubaa bokki jullit yi bokki taalibey murid yi rawatina ahlu xasaayit ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. mu mel ne Cheikh Moustapha Mouhamadan wax na ko Serigne Youssou Diop gën ko feddali mooy lii dootu gan ci nun ma ne bisu xasida bu sëriñ bi ràbbale ak alquran al karim ak tudd yàlla ak i berde dootu gan ci nun mel na ni miin nañ ko miin goog yi nag laa bëgg a delloosiwaat suñuy xel ngir nu olof danoo waxoon ne lu waay miin yab ko nu bañ miineel googu yi jural nu ak yabeel sëriñ bi ñuy liggéeyal de moom li ñuy defal yàlla lim ci gën a taqool nga xam ne fu ñu koy màggalal loola la ñuy tudd mooy julli sëriñ bi foo dégg ñu ne ña ngi ko fay màggalal rek dafa julli woon la ñuy wax moo ne julli moomu de li ko sëriñ bi miin mosu koo yab ndax bu mosaan yëkkati baraada tiim ab kaas da ci xelli bu déggee ñu nodd fa loxo bi toll fa lay bàyyi baraada bi mu daanu ndax nee na tegaat baraada bi di ko jëkkalaat yeexal waxtu barab bi la sëriñ bi foofee la tolloon ak julli foofee mu tolloon ak julli nag foofee rek dañu war a toll ak ndigalam ndax noonu sunu njariñ lépp mi ngi ci jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa kon ndigalal Sëñ Tuubaa wàccaat na ci sëriñ Amsatu Mbàkke ak si ci noonu kenn ku ci ne ni ko sëriñ Yuusu waxee xam nga taxawaay yi nga ci daan am xam nga fa nga daan dal xam nga la nga daan féetewoo doxal jëm ca ñu ngi soññiwaat ñëpp nag xam ne ndigal lu mujj a ñëw moo ëpp doole te it Sëriñ Asan Fall daana wax ne njàmbaruk benn bis day ku yeewu ca nga waaye nee na bu yàggee kuñ ca seppi yaay waaja kon fexe ba saa bu ndigal ñëwee nga bokk ca ñañuy tàgg ka yéem loolu mooy mbir mi te it daana wax ne ngërëmal yàlla mi ngi ci gannaaw jaajëf yu bari sëriñ bi wax nañu ko waxati na ko waaye nan dox jëm ca kanam ndax moom Serigne Touba dey fu ne suñ borom tagg na ko fa gërëm na ko fa waaye mos a tekki laxasaayam Serigne Saliou nee na mos naa laaj boromam ndax am na benn roq boo mos a gërëmee sab jaam te man Ahmadou defaguma ko mu ne ko akay am na mu ne ko bu mu doon mu ne ko baddi la ay ndaw ndax yow da ngaa jóg rek sa yitte kawe te baddi la ay ndaw nag gërëm naa ci ab jaam Serigne bi ca la waxe woon waxam ju réy jooju ne nañ ma jox gone yi ma def ci ñoom dama defal ci mag ñi kon li muy wax rek mooy sëriñ bi mësta xeeb daray suñu borom kon bul xeeb daray Sëñ Tuubaa rawatina nag ndigal lii bàyyi ko ci Cheikh Ahmadoul Mountakha bu doon ndigalal bale baa muy ndigalal root baa muy ndigalal taxan des ko war a fonk rawatina nag muy ndigal li gën a kawe ci ndigal yi ndax mooy alquran mooy xasida mooy tudd yàlla kon sëriñ Amsatu nee na mi ngi soññi boppam waaye duñu soññi waat ñu gën a jaaju ci gën a dolli yitte ji te xam ne àdduna moom mu ne su koo dab maanaam fu ñu nekk ak lu ñu mën a nekk loola xaar ndigalal Sëñ Tuubaa rek moo ñu fa war a bàyyi. barka Borom Tuubaa kon ñu ngi nuyu mbokk taalibe yépp di nuyu mbokk jullit yi di jiital si nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal mu gën fee yàgg gën a ànd ak wér ndax taw feex la gu rëy suñu murit yépp kon di soñ ñëpp rek Cheikh Abdoulaye wax na fi sànq ndigal lañ am ndigal la goo xam ne taw feex am na si sëriñ bi boo xam ne suba la jekk nañ lépp dana mel nu kawe njort taw feex am na ci nag ba nga xam ne ay bis dox na si kon ñun kuréel yëpp di yëngu si xasida nañ jàpp ne programme boo xam ne amoon nañ ko lu mu baax lu mu pëseefu nañ xam ne bis ñi ngi tey loolu tuxu na benn programme moo fi nekk mooy programme Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa bii waajal bis bi loolu nag bu fekkee def nañ ko programme boobu yaakaar naa dana jàpp ni dana yomb kon ñu ñëpp nañ jàppee noonu te it bu àggee si bis bi it sëñ Yuusu wax na fi sànq ñi yor sonorisation
ñii mi ngi leen sonn ñoo yor wàllu bâche ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor wàllu xéewali ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor électricité waaye loolu nag xam ne ñun kuréel xasida yi ñun lañ koy defal gannaaw ñu acteurs principaux yi kon gannaaw ñu ñooy acteurs principaux yi daa mel ne lépp loo xam ne lu ñuy nit di defal rek ñun la koy defal gannaaw ñun lañ koy defal nag nañ jàpp ne dañuy jàppale kon buñ bàyyi waa bâche yi buñ bàyyi waa sonorisation buñ bàyyi waa électricité waaye buñ bàyyi it ñi nga xam ne ñoo yor xéewal yi kon ñun kuréel yi kenn ku nekk su noonu yàgg nañ koo def miin nañ ko kuy ñëw lépp loo xam ne am nga ko ci ay base na jàpp ni ñëw sonorisation na jàpp ni ñëw nday woyofal comité de pilotage bi si wàllu liggéey boobu ba nga xam ne dana gën a weef su noonu laytu yi na matale xéewal it na matale ba mat mi nga xam ne moom la matale bañ jàpp ne lépp lu fa dolli ko waat daal dañuy jàppale dañuy dimbale ci loolu rek kon noonu it lañuy soññee ñi nga xam ne ñu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng aw bi ak njàng rajo si di ñaan ñoo ñëpp ñu ngi leen woy yàlla ñu yàlla àggale si bis bi te ñu def ko ñu kawe njort def ko ni nga xam ne moo la ko sëñ Tuubaa bëggee te yàgg ko def ay ati at wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh